ok ma ñëw rek ci ay leeral ci somebody something and somewhere xam nga boo nee somebody something somewhere ay baat la yoo xamante ne nii boo ko dee jëfandikoo maanaam du luy dàq daal du luy dàq du loo xam ne également daa jëm ci question mais fii boo ne I know somebody in Thiès mooy xam naa kenn Thiès xam phrase dàqut ne ko question boo ne I know something about that mooy xam naa ci loolu dara I went somewhere yesterday daa am fu ma demoon démb waaye encore une fois bu dee nobody nothing ak nowhere comme ni ma ko waxee woon dafa nekk baat yoo xamante ni maam day dàq comme que baat la yuy dàq du soxlawaat kon ngay indi beneen baat boo xamante dafay dàq kon ñoom kese doy na pour dàq vous comprenez so boo ne fii I know somebody in Thiès xam naa kenn Thiès léegi bu na la jëlal nobody kon da nga naan I know nobody in Thiès xam nga kenn Thiès waaye amoo droit naan I don't know ok nobody in Thiès parce que don't ak nobody mën ñu ànd ñëw parce que nobody mais ne moom kese dafay dàq kon don't jëru muy ñëw bu ko ne léegi bu dee something la même chose boo ne fii I know don't know nothing parce que nothing mais ne moom kese dafay da nga naan I know nothing about that xam nga ci loolu dara bu dee nowhere la même chose doo wax naan ok I didn't go nowhere déedéet parce que boo ne didn't mënta ànd ak nowhere parce que nowhere men moom rek dafay dàq kon da nga naan I went nowhere today demoon fenn démb léegi maa ngi si